yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahbihi. kon ñu ñëw ci ponk yi. bokk na ci ponk koor yéene nag mooy nit ki dogg ci xolam fas yéene jëfe ndigal li ko suñ borom sant ci woor weeru koor wi te yéene jooju itam mu daal di cay jubluwaale jege suñ borom ak jaamu yàlla daal ci gàttal mu yéene waale ci ak jaamu yàlla waaw. kon bu bàyyi lekk bàyyi naa nit day fekk mu daal di cay yéene ak jaamu yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ne innamal a'maalu binniyaati jëf yëpp ñu ngi takku ci yéene. kon bu bàyyi lekk bàyyi naan te yéene wu ca ak jaamu yàlla itam du ko tax a nekk woor kon faaw da ko ci yéene waale. bu dee kooruk farata la itam dañuy sart ci yéene ji mu daal di koy def njëkk fajar ndax yonente bi dafa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam man lam yubayyit as-siyaama min al-layli fala siyaama la. koo xamante ni daal dafa woor te fanaanoo wut yéene ji kooku kooram baaxut amul koor waaw. moo tax sañ ji ci tëjal saar gis nga bi muy wax farata koor loolu la wax dana yéene ak bàyyi lépp loo xam ne mën naa yàqu koor loolu la waxoon bi muy jàngale ci tëjal saar. ba tey naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis comme noonu ñu ko waxee léegi. ba tey bokk na ci ponk ya mooy nit ki téye boppam ci lépp loo xam ne mën naa yàqu koor moo xam lekk la wala naan wala jaxasoo jigéen ak yu mel noonu. ba tey bokk na ci ponk yi koor mu jamono ja muy woor nekk jamono joo xam ne yoon nangu na ko ca woor te mooy fi fajar xare ba keroog jant bi so. waaye bu wooroon guddi ci misaal loolu koor ko du baax ndax guddi kenn du ko waral dégg nga ndax alxuraan dafa wax ne summa atimmu siyaama ila layli ni ngeen woor ba jant bi so ba guddi ñëw ba guddi agsi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.